mu sori jarul doon nitu yàlla jarul dugg xalwa kenn ku ne xoolal ci sa bopp rek xoolal sa bopp rek nga xam ne réew mii ñu ne iñaan bari na fi lu tax moom rek la ñuy tudd pourtant man de maay dem fu mu jëm ñooy ànd de waaye moom dong la ñuy tudd man kenn du ma tudd moom ma ñuy tudd lu mu ca man waxul tudd leen ma yàllaa ko dogal boo bëggee noppalu bul way samaam Seydi Hadji Malick danoon ku bëgg a noppalu ci réew mii ñu ne ala farda maa yaqdi l ilahu bi mulkihi fa fihi rida man bil mutii yusibu boo bëggee noppalu lu yàlla def nangu ko Seydi daxaw bi may taxaw fii ku la ni woon Diomaye doon président daa ko gëm bu ma doon jéem a jaay bari xam-xam ak aay ak di jaay doon génie politique di politique di expliquer ba ni Diomaye koy doon bu may génn ñu ni kii moo ñi ma yàlla mais lu ci waay man yàlla yàppale nañu jëli ko kaso ba xanaa xamoo fi Sonko jaar yépp ba ñu téye ko Diomaye waroon a jàll parce que bu fa Sonko jaarul woon mooy jàll yàlla nag comme moom décidé ni Amadou Ba du jàll Khalifa Sall du jàll Macky Sall du jàll Diomaye war a jàll mu fexe ba créer Sonko ay jaar-jaar yoo xam ne noo def ñu téye ko pour Diomaye ñëw ba pare ni ko nag du ma la bàyyi ci mbedd mi sax ngay am problème dañ lay denc ci kaso bi ba dara du la laal ba heure dem jot nga génn dem pare moo tax kere bi mu jëkkee génn def discours am teem hôtel ba nga dégg gars yi kenn commentairul wax ji xam nga lu doon commentaire col gi ñi naan kii du président mënul sonn xoola karawaat bi ni mu wenge xoola ni muy xoole kenn waxul la mu wax de la mu sor rek waaye bi mu demee bi mu prêter serment ba génna boo boog léegi déggati ngeen ñu wax col gi kera gis naa ko mu taxaw première taxawam ni nii waa ji di wax gendarme bi monsieur le président Diomaye ni nii dox ni nii ma ni gars yi ma toogal léegi doxu président lay dox de gars yi ree ma ni leen du ree ji de xam nga lu ma ci jublu mooy yàlla lépp lu mu lay jox da koy booleeg la mu war a àndal nga defee ni moos yàlla dina la def président te du la jox coluk président Seydi Mbaye mi bi yàlla na mais muy tëj dëkk bi da ko jox baat bu neex ñu ko dàq jàng dàq ko mokkal fu ba fi waaye bu ñu waxee nit ñi daw moom kaar bu ne murit du dem aljana nit ñi daanu tijaan du dem aljana nit ñi daanu mu jekki naan bu geen nga jógee junni daanu geen nga jógee bu ma taxawoon fi daan bu geen nga jógee junni kenn du ma faale